sàmm ngeen yéen farlu leen yéen bis na ñëw buur yàlla laaj leen nan nga sàmmee ñi di say doom luy sa lay yawmal qiyaam nan nga sàmmee ñi di say doom luy sa lay yawmal qiyaam. maanaam association bu yaatu la dañoo bëgg it bu sëriñ bi defee ay orientation ba noppi ndax am na liggéey boo xam ne yàlla daa dogal lii ñuy samp daa tombeek moom bon ñetti tomb lay ne bu sëñ bi joxee ay orientation ba noppi ñu waxtaane ci association bi njëriñ gi ak fa mu jëm ak ay règlement intérieur am ak ya ci aju suñ ci noppee nag am na liggéey boo xam ne yàlla daa dogal léegi nii bi ma agsee yàgg nañ ko wax sax mais dama agsi léegi ñu déema ko wan ne ma ngi ci yoonu sotti bon bu ñu paree ci loolu lépp rek dañuy daal di waxtaane loolu nga xamante ne si jàpp nañ ni mooy premier acte bi nga xamante ne si moom la association bi war a song fas yéene ko sottal incha allahu rabbuna loolu nag sëriñ bi daañ ci waxtaan buñ ci paree incha allahu rabbuna buñ ci jógee luñ ci tënk daañ la koy àggal si incha allah bon dañuy daal di jox kàddu gi sëñ Diak incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw bi sant yàlla bu baax a baax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokki jataay bi di si jiital kilifa yi nga xamante ni si ñoom lañ bokkal jataay bi Baye Bada Seck bu ñu ko jëlee joxee nuyoo bi rek dana ko jël jottali ko si képp koo xamante ni si yaa ngi si jataay bi te nekk kilifa dana ko jottali tamit képp koo xamante ni si njaboot nga ndax moom mooy bàyyi daara ji ndax sëñ Cheikh Mbaye Seck mii Baye Bada Seck mais mooy waajuram kon moom mooy waajuru ñëpp kon ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom di ko ñaanal yàlla tamit yàlla gën koo dolli ndam ci njabootam ndax waajur wu nekk tamit boo sañoon rawatina boo doon jullit yàlla dana la sagalal sa njaboot ci lislaam comme na ko yonente ba waxee woon rek bay waaj a génn àdduna inna allah astafa lakumu diin fala tamutunna illa wa antum muslimun loolu moo di ne képp ku am njaboot boo sañoon day sax di nekk ci lu baax di sa nekk ba keroog yàlla di indi ab dogalam kon loolu Baye Bada yàlla la ko yàlla doollee defal ci sa njaboot ndax bëgg ba bëgg jeex bëgg lu baax moo sa gën waaye njaboot tamit lépp loo koy bëggal la gën sa la nga koy bëggal bu dee alala ak mbaaxu ko gën bu dee situation àdduna ak mbaaxu ko gën te ak mbaax moom kenn mënu ko am fenn fu dul ci alxuraanul karim kon moom daa mel ne Baye Bada naxul njabootam waaye njabootam tamit yàlla leen yàlla dimbale ban yàgg a taxawu seen waajur yàgg ko sagal ndax li sago lislaam la ku sañoon boo sañoon da nga am njaboot koo xamante ni si bu ñu tudd islam di ko tudd bu ñu tudd quraanul karim di ko tudd jataay bii nii ku sañoon rek bis dana dikk sa njaboot am lu mel nii kon yàlla na yàgg lool tey tamit ñu ngi ñëw nag comme ni ngeen ko xamee ñun waa daara dañuy gunge wante ci xew-xew yi dañuy gunge wante ci xalaat yi waaye tamit dañuy gunge wante ci jëf yi waaye tamit dañuy gunge wante ci doxin yi la yet sansal waxoon ne julli dina mel ne benn jëmm joo xamante ni si benn cër bu mu manti doon bu amee jàmm ñëpp am jàmm waaye bu daraam yëngutoo ñëpp yëngutu ñun waa daara noonu la ni doxe suñ jataay bii tamit loolu moo ko waral ñëw wétli si suñ mbokkum sëriñ daara ñëw wétli suñ wëllëreew sëriñ daara waaye tamit ñëw wétli si kenn koo xamante ni daa nekk si biir liggéey bi te nekku si ab yawfus muy sëriñ Cheikh Mbaye Seck sëñ Ibrahima Daraame ngi nii di kenn si liggéey bi sëñ Ma Anta Diop a ngi nii di kenn si liggéey bi sëñ Aliou Ngom a ngi nii di kenn si liggéey bi ak waa Lajnatu Shabab bokk yi nga xamante ni si ñoo topp sëñ Cheikh Mbaye Seck
ndax yàlla daa dogal département bu Louga si lii ñu tuddee lañu Chawab sëñ Cheikh Mbaye Seck mii moom lañ dénk liggéey boobu kon ay mbokki sëriñ daaraam ñoo dikk parce que yéen ànd ak moom si liggéey bi nga xamante ni si bëgg na koo sonk di nuyu tamit mbokk yi nga xamante ni si ñooy jël wax ji parce que yéenee koo tasaare sëñ may sa janga ngi nii sëñ Abdou Khadre ngi nii sëñ Njaga Géey ngi nii te ñooy suñu partenaire dama leen di faral di wax ne ña tànn làmb di ko tasaare bu leen ëpp fulla ña tànn football di ko tasaare bu leen ëpp fulla ña tànn leneen leen di ko tasaare bu mu leen ëpp fulla lépp lu xew si daara ji rek yéen tamit da ngeen ko tasaare ba mu yaatu lool parce que dafa mel ne jamono ji terrain bi dañ koy xëccoo ku gën a indi sa produit rek gën koo imposé rek yaay gën a fés te dañoo bëgg moom daara moom dara du ko suul nay suulaate waaye dara du ko suul moom daara ah alhamdulilahi rabbil alamin nag daara daa bëri ay jéego waaye lii benn jéego la si daara ay jéego ndax daara xalaat koo taxawal rek ab jéego la si xel maanaam mokkal alxuraan karim jekk-jekk rek tëdd guddi sam xel ne yar si man mii de damaa war a jàngale alxuraanul karim loolu rek ab jéego la nga xëy suba tamit waxtaanee kook say bokk ñi la gën a jege loolu beneen jéego la xëyaat geneen suba di wër fan laa koy def loolu beneen jéego la am foo ko def tamit gone yi tàmbalee jàng ab jéego la gone yi wàcc ab jéego la gone yi di mokkal ab jéego la loolu mooy jéego njàng mi waaye daam beneen jéego boo xamante ni si mbokk yi faaw daa war di gunge daara doxub daara jéego bii may waaj a wax da see mënut a ñàkk mooy ay ansaar bu la neexee nga tudde ko wala ay awaan bu la neexee nga tudde ko wala ay rufaqa bu la neexee nga tudde ko wala ay muhsinun bu la neexee nga tudde ko bokk yi daara mënut a ñàkk yi ndax sëriñ daara boo xoolee ni ko yàlla tënki si liggéey bi ni ko askan wi tënkee si liggéey bi ni ko yittee boppam bëgg ndam ni mu koy tënk si liggéey bi ni mu koy toggaloo si liggéey bi mbokk yi kooku yu bëree bëri lu du jàngal ko ne ñu feri ji mokkal ko yu bëree bëri war a ko see mën a wuutu waaw yu bëree bëri des see war a wuutu sëriñ daara la ko say gën a jàppale nag mooy fexe ba ñi dar daara ji ñu tënk leen si ak kuréel maam ñi dar daara ji ñu tënk leen si ak kuréel ñooy ñan mooy waajur dongo yi seen biir ñu tënk leen si ak kuréel jigéen ñi ñu tënk leen si ak kuréel waaye tamit kuréel googu ñu koy renforcer si dëkkandoo yi ak dox fekkee yi ak way bëgg ñu baax ñi ak ñi nga xamante ni si dañuy wër fu ñu liggéey la yàlla kuréel googu ubbeeku ba ñoom ñëpp tàbbi si biir kuréel googu doonu mbokk yi loolu daa nekk loo xamante ni si daara mënu koo ñàkk rawatina si jamono jii ñu nekk nii sëriñ daara yi bu njëkk daana na bay tooli àllarba yoo xamante ni si bu àllarba jotee donga yee daan fa dem yëngatu fa waaye waa dëkk ban dëkkal daan dem yëngatu fa bu nawet bi wàccee tamit ñu dëkk fu sori di ay waajur di ay soppe tamit ku si nekk boo bayee sa mbaye ba mu jeex da nga ne lii de naa ko yóbbu sa daara ja saaku pepp bii naa ko yóbbu sa daara ja wala saaku dugub bii wala saaku gerte gi wala saaku ñebbe bii naa dem wàccee ko sa daara ja bu njëkk maanaam noonu la mbir mi doon doxe jamono di dox ba kuréel xew bu kuréel xewee nag te nekk lu baax alxuraan moom lépp lu baax da ko war a téye ku mu say sédd doog la sa sédd comme dañoo nekk jamonoy kuréel lépp luy kuréel gu jaar yoon dañ ko war a roye si daara waaye daara kenn wur ko sa jiitu kuréel yi nag commencé na juddu léegi nga dégg ñu ne association des parents d'élèves léeg-léeg nga dégg ñu ne association des ndayu daara léeg-léeg nga dégg ñu ne kuréel sàngam daal mooy nangam ak nangam mu nekk loo xamante ni si lu baax a baax la waaye tamit daara ju nekk tamit ni ma ko waxoon léegi fexe ba tënk say ansaar wuta leen aw tur wuta leen aw doxin xàllal leen aw yoon ba pare gunge leen ñaanal leen loolu nekk na lu am solo te ak am solo am expérience da ko feeñal bëri na daara yooyu tàbbi yoo xamante ni si la fa nekk ay kuréel ñoo ko fa def ay benn ñu nekk ay kuréelu parents d'élèves wala ñu nekk ay kuréelu ndeye daara wala ñu nekk ay kuréelu ñu fa jànge woon ba génnee fa dem mënaat leneen dikk di ko fa def loolu moom ku seetaan mbirum daara Sénégal rek maam loolu saa su nekk da nga si teg bët
bu dee daara yu mag ya da nga si teg si bët bu dee daara yu ndawee da nga si teg sa bët sëñ ma saxit loolu dana wax naan sama njaboot bu màggee ma noppul mooy ñi mu jàngal kuréel googu noonu ña ngay def sa daara ja alhamdulilahi rabbil alamina lu yaatoo yaatoo yaatu boo demee daara yu mag yi Jurbel da nga fekk kuréel yu mel noonu boo demee daara yu Ndar Sëriñ Moor Jóob da nga fekk kuréel yu mel noonu biir dëkk bii tamit bëri na daara yoo xamante ni si da nga fekk kuréel yu mel noonu kon lu tax daara ju nekk mënut a am kuréel gu mel noonu parce que daara ju nekk alxuraan jan fay jàng moom la ni jàng si moroomu daaraam kon doxin wane dox si moroomu daaraam waris da koo mën a dox sa daara jooju noonu parce que gone yi yenn gone lan daara ju nekk ay gone la am daara ju nekk ay waajuru gone la am daara ju nekk ñu ko bëgg a jàppale la am daara ju nekk si ab dëkk la nekk wala si quartier kon kay lu lépp loo xamante ni ab daara ma ngi koy yëngutu daara sañ naa koy si moroomu daaraam maanaam sëriñ daara sañ naa roy si moroomu sëriñ daaraam ndax suñ diine ji diiney roy la suñ diine ji diiney roy la kon daa mel ne tey danoo dikk fii si daara sëriñ Cheikh Mbaye Seck bëgg fee taxawal kuréel goo xamante ni si ñu ngi ko tudde ànd jàppale daara jàppale daara loolu tur woo xamante ni si tur wu mën a yaatu la ndax jàppoo rek wala ànd rek ab jéego la wala fi la ne benn loxo du tàcc yonente bi ne aljamaatu rahma wal furqatu azab kon daa mel ne ànd nekk na loo xamante ni si mënut a ñàkk rawatina ànd liggéeyal lislaam yonente bi mus a dem ab xare ànd moom dong yonente bi mus a dem ab xare ànd ak fukki nit wala fukki nit ak juróom déedéet saa su nekk da daan soññ mbooloo mi ñi mën a dem ñëpp dem bu dee téeméer ñu ànd dem bu dee junnee ñu ànd dem bu dee fukki junne ak nangam ba keroog bi ni def fatxu makkata fukki junne ak nangam la ànd dem la àndal kon daa mel ne moom diine jii kat diine dajale mbooloo la alxuraan war ko maa raakiin ba léegi mi ngi dajale mbooloo ne jullit jumaa na ngeen koy jumee su jumaa ja ba léegi mi ngi dajale mbooloo iid gi ñu ne bu dee korité nan bàyyi jàkka yi dem sa place iid ba dem julli jëfa iid moo xam tabaski la moo xam korité la ba léegi kon islam daa mel ne moom dajale mbooloom da koo yitteel te loolu moo gën xoolal ñii ñëpp bu leen bàyyi woon tey politicien bu jàpp ne kaay yóbbu mbërëm làmb mu aaye ne yow sama équipe nga bokk wala sama supporter nga bokk footballkat bu war a football wala équipe nawetaan bu war a nawet na la kaay supporter mbokk yi loolu lii ko bu njariñ foofu lii mooy li nga xamante ni ku ko def ku si bokk doo ko rëcc si jamono ji ngay dund parce que musuma ko gis maanaam koo xam ne dama bokk sa mbooloo ma doon liggéey alxuraan waaye rëcc naa ko loolu moom sëñ Aliou sëñ Ibrahima sëñ ma bu ngeen ko mësee gis maa ngi dox man musuma koo gis wax dëgg yàlla waaw musumaa gis koo xamante ni si daa beru ñu ne ko lu xew mu ne la bokkoon naa si mbooloo mu doon liggéey alxuraan karim waaye rëcc naa ko ba sa kanamu yàlla loolu musu am kon liggéey bu mel nii ku si bokk doo ko rëcc jamono ji ngay dund waaye tamit nag doo ko rëcc jamono joo xamante ni si malaaka moomu nga xamante dana gane ku nekk ñu ko tudde malakul mawti bu teewee doo ko rëcc barab bu wéet ba tamit ku fa tëdd ñu ko tudde bàmmeel doo ko rëcc waaye bis ba di dekki nga xamante ni si liggéeyal alxuraan dong moo fay mayee leer wala dudd alxuraan dong moo fay mayee leer ku bokkoon si mbooloo yii nii doo ko rëcc waaye tamit nag buñ dekkee ba yàlla yabal alquranu karim ne ko demal nga ramm sa ñoñ fa inna alqurana yaati shafian li ashaabihi yowma alqiyama alquran day dikk bu yowmal qiyaamee ne ana waa alquranu karim ku nekk tàllal sa loxo mu ne la loo séqoon ak alquran nga ne dama ko doon jàngale mu ne la bokk nga dama ko jàngoon way bokkal ba mokkal ko di ko durus di ko jaamoo yàlla mu ne la bokk nga damaa jëloon sama doom ñëpp soxla ko ma ne alxuraan laa koy jagleel mu ne la bokk nga mbooloo yëpp dañ maa songoon na ma kaay nekk membre si ñun may leen déedéet alxuraan dong laay nekk militant alxuraan dong laay nekk membre am mu ne la bokk nga ñoo ñëpp alxuraan day jiitu waaxu dugg biir àjjana duggaale leen no yaati shafi'an li ashaabi yawmal qiyaama kon ku bëgg alxuraan bokk boole la si ñi muy ram bu ëllëgee yawmal qiyaama nanga bokk suñu yanti bi waxoon kun aaliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban fala takunil xaamisa fa tahlika kon ñeent ñi bu su waay nekk baax na booy jàngale alxuraan baax na
booy jàppale alxuraan baax na boo bokkee si kuréel gi baax na boo jëlee sa doom di ko jàngaloo alxuraan baax na boo fa rombee sax di wax wax ci rafet baax na xam nga lan moo baaxut ay nit di la romb di dugg si biir daara ji nga ne leen fu ngeen jëm ñu ne la ñun kat suñu daara ji danoo bëgg a taxawal ab kuréel goo xam ne dañuy jàppale daara ji mu ne leen ñu ne la ah yaa ñàkk fayda loo fay wuti yooyu da lay tardeel kooku moom moo am problème kooku mooy xaamis kooku mooy xaamis boo bëggee bokk mu fës ko yéene daal découragé la na la bul bokk boo bokkee ba pare tamit mu fës ko yéene nga bàyyi boo nekkoon du ma bàyyi tamit mu fës ko yéene la sol xel boo xamante ni boo dikkee da ngay jéem a yàq mbooloo mi ak di tardeel mbooloo mi kooku mooy ki nga xamante ni si bu yomal xeyaamee fa achaf daal xitaaka bu ñëwee kooku moom dana rëccu kon li ma bëgg a wax foofu mooy mbooloo mii ñi ko war a ŋànk nan ci góorgóorlu ba pare tamit nekk ay ambassadeur am na maam na ku si bokk na nga nekk ambassadeur mbooloo mi sa bopp xarit boo gis te bokkutoon si mbooloo mi fexe koo xëcc indi ko si mbooloo mi sa bépp dëkkandoo boo gis te bokkutoon si mbooloo mi na nga ko xëcc mu dikk bokk si mbooloo mi sa bépp dëkkandoo boo gis bokkutoon si mbooloo mi na nga ko xëcc mu dikk bokk si biir mbooloo mi waaye tamit keneen koo xam ne maanaam parce que mbooloo mi warut a yem Louga kese maam keneen ku dëkk beneen dëkk sax te nga abana moom kóllëre na nga xamal ne ko ñun ko suñu daara ji am na kuréel goo xam ne day jàppale daara ji te ubbi na ay buntam ndax doo si bokk bu si bokkee ak coreem ak soreem du yàq liggéey bi groupe WhatsApp yi ba mi ngi fi moom jataay boobu moom ñu tudde WhatsApp moom ku nekkoon ba Amérique bokk si da nga mën a liggéey si mbooloo mi boo dëkkee beneen dëkk bu manti doon si biir dëkk réew mi da nga mën a liggéey si biir mbooloo mi te loolu gis nañ ko bëri na mbooloo yoo xamante ni si da di juddoo si biir quartier bi di màgg si biir dëkk bi am fi ay membre di màgg si dëkkaan yi am fa ay membre di màgg si biir réew mi am fa ay membre man sama waa daara am nañ juróom fukki dëkk yoo xamante ni si dëkk bu nekk am nañ fa ay membre sëñ Cheikh Mbaye Seck mii daa war a am mbooloo mu mel noonu sëñ Ibrahima Dara mii daa war a am mbooloo mu mel noonu sëñ Aliou Ngom mii daa ko war a am sëñ Massamba sëñ képp ku sëñ daara da war a am mbooloo mu mel noonu mbooloo mu mel noonu daara ju nekk da ko war a am te dara du tax nag mu am ko lu dul ñi nga xamante ni si ñoo ŋànk mbooloo mi di dox ak a wax du dara da nga gis parti politique bu judd barki boo jaay di dox ak a wax di dox ak a wax di dox ak a wax ba ba demee élection jël deuxième dëkk bu nekk bu ne diw sangam moom fa nekkal loolu lu mën a nekk la ma am mbir bu dara mbir mu sol saw dàll la ak di dox ak a wax koo mën a convaincre li ma bëgg a wax mooy jaam ñi bu leen bàyyee ak ñi nga xamat jëmuñu fenn jaam ñi na leen dimbale ba di leen xëcc si kuréelu lislaam yi na leen di dimbale ba di leen xëcc si kuréelu lislaam yi ñuy bokk si kuréelu lislaam yi bu ko defee li islam war a am lépp si penc mi dana ko am te coow du jib li islam war a am lépp parce que islam moo war a gañe terrain bi maam islam moo war a gañe terrain bi keneen ku dul l'islam da ngaa war a bokkute islam warut a bokkute islam moom moo war a moom penc mi 99 wala 97 wala 95% si ay jullit Sénégal leneen lu dul l'islam dafay war a bokkute islam moo war na léng si digg jotaay bi islam moo war a léng si digg penc mi keneen ku naan ko xajal ma nag bu la xoolee bu fekkee ne war na laa xajal mu xajal la bu la wut a xajal mu ne la sa tànk waaw bu la wut a xajal mu ne la sa tànk yi loolu islam maam cër boobu la islam war a am si réew mi di Sénégal cër boobu la fa islam war a am loolu nag li koy wax li ñu koy may mooy maam ku nekk def ko sa yittee bopp rek bu ko defee kuréel gi moom yàlla na taxaw ak jàmm waaye kuréel gi tamit yàlla dox ak jàmm waaye kuréel gi tamit yàlla na barkeel ak jàmm parce que kuréel gu mel nii kat si kuréel daara ji maanaam dana xaar moom si lu bëree fi doon kuréel gi bu doxee mën naa wàccal daara ji fayum courant kuréel gi bu doxee mën naa wàccal daara ji fayum ndox kuréel gi bu wàccee bis bu daara ji organiser bis la war sa bis bépp kuréel gi mën na koo def kuréel gi si boppam daara ji dana xaar si moom maanaam benn mu jëndal ko kër gii nii wala mu wutal ko fu mu nekk parce que daara moom mën naa tàmbalee luye waaye waru si dëkk maam daara mën naa tàmbalee luye daara moom nu nekk lay tàmbalee mën naa tàmbalee suufu garab mën naa tàmbalee si kër guy senn mën naa tàmbalee si kër gu àggagul ñu abal la ko waaye du sa dëkk nag daara bu tàmbalee moom daa war a tàmbali rek waaye nag daa war a mujje ak moom boppam ba jënd kër gi bu ko yàlla dogalee bu ko jënd tamit ñu xool pàkk si kër gi si koñ bi pàkk boo xam du sori fii nii ñuy may nopp waa réew mi parce que réew mi di may nopp waa koñ bi di may nopp waa dëkk bi teere sàngam ña ngi koy jaay kuréel gi gaaw daje ñu di dégg nañ teere sàngam nag ña ngi koy jaay waaw noonu di def
nan da ko waxee jënd daara génn si luy sëñ Ibrahima daan na luy waaye luyeetul dañ ko daan abal sëñ Aline boobu mais daan bokk waaye léegi moom am na kër gu 25 millions goo xam ne dañ ko koo jëndal daara ji dafa war a nekk foofu noonu parce que sëñ Cheikh Mbaye mérite na ko sëñ Cheikh Mbaye mi ngi jàngal gone yi ñuy fëri ji sëñ Cheikh Mbaye mi ngi jàngal gone yi ñuy wàcc sëñ Cheikh Mbaye mi ngi jàngal gone yi ñuy mokkal sëñ Cheikh Mbaye mi ngi jàngal gone yi pare di leen yaraale di bind kaamil mais mbokk yi kooku wër na dëkk si luy ak di jàng wolofa kooku est-ce que nga war a bàyyi rek muy bokkatu mais na samba booy bu jóge sax fu kenn xamul ab doxaneem déedéet loolu war na mën a continuer loolu dafa war a am ab limite bu nu doxee weer ñaari weer ñaari at daara ji daa war a moom boppam ci côté boobu noonu parce que wa aataytumul xawsa baariha wala da ne wa aatil xawsa baariha wa askanit daara baaniha kii dafa man li muy def bokkut ci muqtasid bokkut ci saalimun li nafsihi saabiqun mu xayraat si la bokk kooku dafa war a moom boppam si barab boo xam ne da koy moom mu nekk barab bu dong kenn du ko luyaas kenn du na ko nangam ak nangam te loolu kuréel yi ñoo ko mën a sottal kon kuréel laal Seydina Aliou bañ a guddal na taxaw ak jàmm na dox ak jàmm na barkeel ak jàmm na aaroo ak jàmm te ku si nekk tamit yàlla sa lépp barkeel waaw ku si nekk yàlla sa lépp barkeel parce que alxuraan tamit noonu lay defee de maanaam barke bii nekk si alxuraan karim du wàcc si jàngalekat bi dong bàyyi donga yi déedéet du wàcc si jàngalekat ak dong yi tamit tamit bàyyi parents la fi du wàcc si ñooñ ñëpp tamit bàyyi kuréel yi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru aayaatihi wa liyatazakkara ulul albaab kon na lépp dox wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dinaay wax ñaari mbir rek kaddu yu mu doon wax léegi bu jamono doon arrière bu jamono doon dellu gannaaw yàlla tëral jaam yépp kenn ku ci ne mu ni la yow laa bëgg tànn bërëb bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yësaloon giléemam nga jënd ko lu baax li ma la wax yonent bi ba mu jógee màkk giléemam nga pàkk ba mu yësoon ca Madina bu yàlla delloo si woon jamono ak xam gi ñu xam yonent bi ak def lu baax ni mu mel jàpp naa ne bu dajalee jullit ñi ni bërëb bi giléem gu yonent bi yësoon yonent bi yàlla nee na damay xool kan moo koy jënd ci jullit yi xeex dana bare xam naa bis boobu moom sama bàyyi ji bàyyi bara yet bi may génneel boobaa dama koy jéggalu tuuti rek ni ko bàyyi ma ret bàyyi ma génne yet rek ndax pàkk bi duma ko bàyyi kenn ndax ka ko jëndoon ba tey xoolal tuyaaba yeeg fay fekk foofa sore na bu ñu demoon kokki tey ku dem ci yéen kokki wala nga koy seetaan bërëb bi kokki ne sëñ Ahmed Saxiir dëkki woon ko ak yëkka wër kuñ ci waxoon tey ni la bërëb boobu noonu yàlla jox na la loo ko jënde yaa ko war a jënd ba pare nga yëg ni tuyaaba yii kokki di am ña ko defoon moom ngay am yaakaar naa ne jënd ga dana takkarnaase loolu moo dellusiwaat nag ci bërëb bii tey ñu daje dama ko doon bañ a wax dama bëggoon bàyyi ba tey moo nekkoon ñetteelu point bi faf sëñ bi wallaahi waxuma ko waxtaanuñu ci mu dem bay tëj ni kër gi dañ ko war a jënd maanaam bi ma ñëwee Baye Bara daa jàpp sama loxo dugal ma ci biir sëriñ bi loolu ma Baye Bara doon wax Baye Bara daf ma doon wax ni ma kër gi lañ doon xumtu ay at man ak moom di ci waxtaan ak sëñ Cheikh ndax kër gi ci këru njaboot gi la bokk waaye njaboot gi ko moomoon yàlla daa dogal mu génn àdduna ba tegu ci loxoy Baye Bara mu yàgg loolu sëñ Ousmane Dia jaar fi ba tey mu dellu si ci sëñ Cheikh Mbaye Seck mii nga xam ne moom turandoo yaakaar naa noonu la moom moomoon bërëb bi ba tey Baye Bara mii jëndoon ko jox ko jigéenam jigéen jooju dem ba jamono nii mu ni de kër gi dañoo bëgg ñu jaay ko te buñ koy jaay dañ ko bëgg a jaay daara ci ñu tey wax daaw ba ren yàlla dogal ci fan yii nii ci nañu wax ni daañu ñëw ñu xool xayma xool nañ koy jaayee wallahi yàlla ku yéeme la yéen yëgu leen sëriñ bi yëgul man yëguma ndeke am nañ ci biir waajur yi ñuy préparer ak association bu ñuy samp pour dimbali daara ci maanaam loolu moom maanaam dama ne yàlla yi kese la man bi may jënd daara jee nga xamante ne si fan la ñu nekkoon ak daara Sëriñ Ibrahima maanaam ña daje woon di ko jënd mbooloo mi mat ne leen ñeent daara Oustaz Sidi Diagne bi ñu koy jënd daaw mbooloo ma daje woon di ko jënd mbooloo mi mat na leen juróom ba fukk sax
nga xam ne juróom benn nit nañu woon toog nii def suñu communication fas yéene jënd kër ga ci fukki million ak juróom benn sëñ Ibrahima fukki million ak salaara ak juróom fukk ak juróom ak téeméeri junni daara ji nekk ca montagne sama daara ja ñaar fukki million ak juróom te benn taxawu ci benn matu ci at daanaka benn matu ci at bon nag dama ni maam association bi moom sëriñ bi man li nga wax ni moom dafa ma pikiir maam lu la ko xamloo moo tax man la sëriñ bi baamtuwaatal li nga wax léegi moo tax man la baamtuwaat ko ah dégg nga bàyyi maag bàyyi ba dal léegi nañ moom fee la toog man ma toog nii ba léegi sëñ maanaam ni mu ko waxee daal xam naa ni dama ni maanaam lii moom daa waroon yem fii rek benn yoon maanaam lu tax ah bi ñu duggee ci bi dama ne bàyyi ba dal man ba ma soñoon sax maanaam est ce que ñoom jox nañ la prix mu ni ba léegi wax guñ ci prix ma ne ko bu ñu waxoon ci prix ñoom Abdou Khader tey duñ fi jógee dañuy defaale benn yoon lancement bi xëy suba jënd ko mu jeex maanaam loolu moom jàpp naa ne bu doon dañoo amoon yéene pour daje gi tey am na fu mu ñu tënk su dee suñu xol yi la ca ne moo doon préparé ngir jàppale alquran yàlla dafa mel ne defal nañu testament alif lam mim ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin daa mel ne tey yàlla dafa ñoo dajale mu ni nag dinaa def ak examen ci yéen tey lancé fi mbir mu nga xam te si kenn ci ni yëgu ko woon dinaa ko lancé ba xam suñu daje bi dëgg la ndax dañoo daje ngir alquran mu mel na message bi daa ñëw tey yàlla di ñu wax ni dinaa leen ko jox tey xool ba xam seen daje bi ngeen sumba ndax dëgg la wala du dëgg ñun instant problème nañu am parce que kër gi bu doon jot téeméeri million dañ ko jënd ndax lii lancé défi nañu ñaan kay mu nekk diggante ñaar fukk ak jëm suuf yooyu waaye même bu doon téeméeri million dañ ko jënd ndax kenn ci ñun kenn ku ne bu ñu toogee ba jënd ñu ko yomal xiyam yàlla danañ ko laaj lii moom du hasard bay boo ñëpp bàyyi ko xel Cheikh Mbaye Seck man moom bu ma xamoon ni mbir mi nii lay demee sëñ Ibrahima du ma ñëw waaw sëñ Ibrahima nee na sëñ Aline nee na ci turu Serigne Ndiaga ak imam ma ant sëñ daara mii ak sëñ daara yi fi toog ñëpp sëñ Mouhamad sëñ Dawak sëñ Gomak ak suñu waajur yi tàmbalee ci Baye Bada ak ñi fi toog ñëpp sëñ daara sëñ Ibrahima nee na ak ñi yor wàllu réseau yi ci wàllu communication bi lépp sëñ Maysa ak sëñ Abdou Khader ak sëñ Baye Alaaji Ndiag RTS ak sëñ daara yii nekk ci daara jiy jàngale ak nag ndey daara yi nee na sëriñ bi nee na allahu akbar allahu akbar allahu akbar nee na sëñ Ndiaga nee na daañu jënd daara ji nag nee na daara ji moom bis na ka tey suñu borom dana dogal prix ñëwagul waaye dana nekk ci loxoy sëñ daara Oustaz Cheikh Mbaye Seck allahu akbar waaye bu ñu demee ba koy jënd allahu akbar nee na ñaari junni sëriñ daara yi jiitu nañ ci njëg gi te waxaguñu ñaata la te ab tàmbali la nag ab tàmbali nag dañuy bañ ko ñu jiitu nee na moo tax ñu génnee ñaari junni léegi bañ ko ñu jiitu te waxaalee guñu xamaguñu lu ñu koy wax subhanallah bismillah déet waa lii lu mu doon nii ndee sëñ Ibrahima nee nag ñaari junni ma tàmbali mooy laytaay gi te alquran lu mu laytaay allahu akbar lu mu laytaay nee na alquran nee na ndax li ñu fondement wa tabax bu nga xam te ni si dañ ko fondement ci ragal yàlla mu bàyyi ko ci yàlla ak ngërëmu yàlla nee na fondement boobu moo gën fondement bi xam dañ ko fondement we ci maanaam pax mu tiimuk safara nee na ñaari fondement yi yemuñu de nee na lu alquran fondé dana taxaw dana dëgër dana jëm kaw dana am yàlla léegi la waaw man nag man ma am nattu nag de man maam gaa yi jënd kër daal bu ñu tàmbalee ni ma sa loxo laa koy teg yàlla na barke ñaanal leen ma de naa ni moom borom kër gi moom am na problème ndax fi mu doon liggéey lu ko neex na wax xam nga li garaaw mooy li moom bu ko yëgoon bu ko neexee bu ne téeméeri million dañ koy jënd maanaam ndax alxuraan na ko fondement sëñ daara yàlla na yàlla fay leen bon nag yaay daara yi muy yéen a ngi fondement di
birig yaa ngi tegu de ci yàlla. alquran day bu tàmbalee rek ñëpp xam ni tàmbale na ah def leen ndànk def leen ndànk Abdou ñiwee ngi fondement di yéen ñun pareeguñu di sa njëkk muy yéen sama góor gi fondement na di muy yéen waaw yàlla nay birig yowmal qiyaamati ci sa kër yi yàlla tànnal la ko yàlla na yàlla tànnal leen ko mu nekk ay birig lii lu ñuy doore la saari'u nag bii nag mooy saabiqu nag sëñ Njaga nee na bii mooy ca teel muy yéen waaw lii moom lu mu doon nii wa Baye Bada xanaa daa am yoo jàng sànq bi lii lu mu doon nii yow waaw doy na waaye bind ma 10 000 laa ilaaha waaw day déet mu leen woon bàyyi ba ma tàmbali déedéet lii kay dañuy lancement nii rek waa lii moom ci yàlla jullitu Sénégal ñoo bëgg lu baax nañ ko wàññi ñu xam fondement bi wuy ma premier fondement bi te tàmbalee ko dama bëgg mu xam ñaata la tegal ma ci lii sëriñ bi jërëjëf yal na yàlla fay la sëñ Ibrahima yal na yàlla fay leen soxna yi damay bëgg a joxe kàddu gi ñu nekk ci liggéey bi waaye doon leen di jëw bu neex nañ ma may tuuti Aïcha Aïcha boo fi waxaatee da nga dugg ci néeg bi mooy suñu soxna dama leen bëgg a wax lu neex jigéeni Louga audio baa ngi ci sama téléphone bii barki démb rek nañ ma ko yónnee te lii day firnde gi sama benn xarit bu nekk ca Fatick daf maa yónnee message bi ni ma yéen waa Louga ban secret ngeen am ci daara allahu akbar ma ne ko lu tax nga wax ko mu ne damaa gis semaine bu jot lu mu gàtt-gàtt da ngeen dugal ñetti information gën ngaa néew ñaar lu nga xam daa dëkkmal ci soxal daara te li may yéem ba yéema mooy Sénégal région yi fi ne département bu Louga ni muy taxawoo daara ci ay jigéen gis ñu ko fenn wax leen ma fii ci Sénégal maanaam at yi weesu ban département nañu dégg département bu ñu jënd juróomi kër yoo xam dañ ko jënd pare jébbal ko ay sëñ daara amul man de may dallu Sénégal ci daara waaye dégguma ko fenn te li ci gën a yéeme mooy sëñ daara yi ñu ko jëndal ñëpp dañ ko jël def ko waqf xam nga luy waqf moom la ma bàyyi ba da doon wax sànq ni ma kër gi dama bëgg nañ ko jënd def ko këru alquran Cheikh Mbaye Seck doyul dara suuf ana tànt bàjjana ngee boo demee fee ca leget baawo luñ la fa jox du hectare xam ngeen hectare mooy lan mooy yaakaar naa téeméer kër gii nii téeméeram mooy toll ak hectare téeméeru kër gi bon lu muy doy liñ koy doyee mooy mu ne alquran ku ñu siiñ fang ci koñ bi ñu siiñ la fang ni la téere yàlla baa ngi nii waaye nag di leen bàyyiloo benn xel yàlla nañu yàlla musal ci wërsëg gu toxu wërsëg gu toxu bi ci gën a rëy mooy fi alquran nekkoon ñu xëy suba ñu ne nekkatu fa ku weddi loolu nag Baye Ndiaga sama daara ji woon ca Alceri fa mu nekkoon billaahi waa koñ ba ñoo may wax ni ma dañoo ragal léegi ci koñ bi guddi génn guddi daara ji fi mu nekkoon Alceri man leen nag waxoon naa leen ca teel jënd leen ko su ngeen ko jëndul jaamu yàlla yi daa ñuy ñëw jox ma kër ma jënd ko toxu ñu jàpp ne la may wax ay caaxaan la fii may wax ak yow kër gi nit ñemetu fa dëkk koñ ba benn mag nee na ma bañ fi jógeeg léegi dafa mel ne comme ay armeel man leen bu ngeen yemee ci ay armeel rek daw leen ba fatt loolu nag laay wax message bii ngeen bàyyi ko xel te ak a neex nga dund fi téeméeri at faatu say sët wala say doom di dox di waaxu fii naan sama ndey ji ñu doon jënd kër gii di këru alquran ji ñu étage ba ca kaw ba suuf ñu ciy jàng alquran sama yaay moo ko jiite woon sëñ Ibrahima titre bi ak a neex xoolal lii sëñ Ibrahima lii ko dàq mooy ñun ñoo ko fondement ñoo ci njëkk joxe yàlla nañ fi yàgg lool sëñ Ibrahima nee na bu ñu fi yàggee lool ba ñuy diri bu ñu faatoo sëñ Ibrahima nee bu ñu demee ci biir bàmmeel nee na lii mooy doon lay tay bi wallahi ak ay dëgg
yàlla na yàlla barkeel lii ñuy bëgg a samp sëriñ bi def ngeen ci ñaan naa leen yeewi ñaata la maam 650 yi rek moo ma ci noor ndax tur yàlla la waaw góore waay 75 650 léegi nag waaw balaa ma dem d'accord dam lu may seede lu gàtt rek waaw góore léegi xaaral ma jox may si mu am lu mu seede léegi nag liñ fi dajalee léegi nii sëñ Cheikh Mbaye Seck association bi ana tante bàjjan waaw bon ma ñaan la ko rek nga jug taxaw rek maa la ko ñaan rek nga jug taxaw daa am lu ndaw rek lu ma bëgg a wax dafa maa la ko ñaan dafa am damay dénkaani te ki may dénk dama bëgg ñëpp gis ko li ñuy jëndee suñu pàkk bi incha allah kër gii li ñu koy jëndee dama bëgg ci koppar gii nii bàjjan yaa ngi may dégg koppar gii ñu ubbi ci compte tabbal fa koppar gii mu nekk laytaayu lii jënd kër gi insha allahu rabbuna d'accord ngeen ak man d'accord ngeen ak man bon nag nañu sàbbal yàlla jox may sa kàddu gi ñun ñëpp ñu ànd ak baat boobu noonu ñu dëgëre koy wax ji mooy allahu akbar takbir naka ñëpp wax takbir yàlla jaayante nañu ko yow fas yéene jënd kër gi yàlla nga ñu ci dimbali bon nag may sa kàddu gaa ngoogu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu waa dëkk bi yëpp di nuyu waa réew mi yëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam te koy sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu ko di jaajëfal ñi fi taxaw ñëpp ñi fi teew ñëpp nag ñoo ngi leen di jaajëfal ci fondation bi nga xam ne dañ koo def tey ngir taxawal association jàppoo liggéeyal daara ci kaw loolu nag ñu am mbébét moo xam ne amoon nañ ko muy que ni daara ji ñun daje tey jii suñu borom def ñu daje fi dañoo seen borom lañ koo bëggoon a yëwanal te ñu xam ne kii fi nekk da koo luye ñu doon ñaan yàlla suñu borom nag daara ji bala moo mujj ci loxoy yeneen mu mujj ci loxoy moom mi nga xam ne moo fi nekkoon doon fi wattu alxuraan doon fi jàngal donga yi alxuraan ci kaw loolu nag ñi ciy woo képp kuy Lougartois di ci woo képp kuy sénégalais di ci woo képp koo xam ne alxuraan ñor na la képp koo xam ne rek namm ngaa liggéeyal alxuraan ñoo ngi la ciy woo nga jàppale ñu ci soobe yàlla ci taxawal ñu jënd daara ji incha allah rabbi ñoo ngi jaajëfal ñëpp di ñaan yàlla suñu borom mu yeggalee ñu suñuy mbébét yëpp dërëjee jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sàmm ngeen yéen farlu leen yéen bis na ñëw buur yàlla laaj leen nan nga sàmmee ñi di say doom luy sa lay yawmal qiyaam nan nga sàmmee ñi di say doom luy sa lay yawmal qiyaam